Batal TV, Batal TV, la chaîne du peuple. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ku nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal bu baax te di leen ndokkeel bu baax a baax nag ci gan bu tedd bi nga xamante ne mu ngi tàggatoo nekk ganu yërmande di gënu njëggal waaye tamit nekk gan sutura mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di am mbégte nag bu baax jàkkaarloowaat ak yéen ci télévision bi di Batal TV moom xamante ne moom mooy télé askan wi la chaîne du peuple kon ñu leen di jaajëfal bu baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi mbokk yi poñ bi ñu nga xamante ne moom lañu bëgg a waxtaane tey nag dafa jëm ci wàllum zakatul fitri ñu ko wax muddu koor wala boobu murum koor voilà muddu koor wala murum koor olof Njaay di ko wax ñaari yëpp bu ko defee mooy li nga xamante ne moom mooy finition weeru koor mbokk yi xam ngeen ne azaka mooy raxas koor azaka mooy li tax suñu borom nangul koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne sahru ramadan muallaqun ma bayna samai wal ardi la yarfau ila zakatil fitri mu ne weeru koor de suñu borom da ko yël aj ko ci kaw asamaan dara du ko mën a yëgal ci suñu borom tabaraka wa taala lu dul nga génne azaka mbokk yi azaka boobu nag dafa nekk farata boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gàll ci kaw jullit ñi moo ko farataal si ñun bokk na si liñ ci jublu nag mooy bés boo ko génnee tamit nga xamante ni ki ñàkk ak ki am kenn du leen xamee jouru fête bi waaye tamit bokk na si tamit ni ñu koy génnee mooy ñaari fan avant korité bi bu fekkente ni jékkuwoo ko maanaam bu ñëwee bi feeñ rek nga génnee ko bu fekkente ni jékkuwoo ko tamit avant ngay julli le maximum avant ngay julli ci ayit bi nga génne ko kon kenn du bàyyi ba ñu julli ba pare su boobaa du nekk li nga xam moo di murum koor mbokk yi azaka nag dafa nekk loo xamante ne dafa war bépp jullit bu góor ak bu jigéen borom kër bu nekk ña nga xamante ne ñoom ñooy ñu aji si yow képp ku bokk si sa njaboot daf la war nga génne ko azaka rawatina yow moomu kon da ngay génne sa bopp muy soxna yi mooy doom yi mooy sowtee yi kër gi yépp say wajur yépp bu ko defee nga génne azaka ku si mën a génneel boppam azaka nag su boobaa fala shay'in alayhi maanaam amul benn solo koo xamante ne mën nga jël responsabilité boppam génne boppam azaka su boobaa amul problème waaye yow mi nga xamante ne yaay seen kilifa seen azaka yépp yaa leen ko war a génnee képp koo xamante ne mënuloo ko sa bopp waaye nag su fekkente ne nag si boppam mënoo ko su boobaa azaka wala mbokk yi ba léegi ci azaka nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gàll ci kaw jullit ñi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko génnee boo koy génnee nag mbokk yi da ngay xool waa dëkk ba li ñuy gën a soxlaa ci dund bu dee fi Sénégal ceeb la wala dugub bu dee fi Sénégal ceeb la wala dugub la gën nag mooy nga génne ko ci xaalis nga xamante nit ki boo ko joxee azaka bi moom mooy xool la ko neex ci bëgg-bëggam mu jënd ko nga xamante ne bokk na ci xarañte yi ci gën a na moom mooy jour fête bi kenn du xamee ki am ak ki ñàkk ñëpp ay tolloo jour boobu noonu bu fekkente ni génne nañu azaka bi yow nit ki si boppam day jaay li mu am bu ko defee li ñu ko jox ci azaka mu dem jaay ko mën a jënd rafetaay maam boobu mu baax xoolal yërmande yàlla suñu borom boobu noonu nga xamante ne jour fête bi fête jullit ñi la ñëpp a ko bokk kenn warul xamee kii milliardaire la kenn warul xamee kii millionnaire la kii warul xamee ne kii borom 1000 francs la mbokk yi suñu borom dafa bëri yërmande tabaraka wa taala te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moo ko gal ci kaw jullit ñi kon nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp mu wax rek si yàlla suñu borom la ko jëlee wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kon mbokk yi xam ngeen loolu bu ko defee boo koy génnee dañ la ne maanaam nit ku nekk ñaari kilo la parce que boo xoolee ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi daf doon naan mudd ci arab mooy maanaam nga jël benn waay bu mat nga xamante ne loxo yi mat na bu ko defee mutti bi ñaari loxoom mbokk yi bu tibbee ñaari loxoom sotti mooy benn kilo mais comme suñu jamono ji mën nañ ko peese benn kilo mooy ñaari mudd léegi bu ko defee yow ñaari mudd da nga koy def ba ñeenti yoon mooy ñaari kilo
loolu mooy benn nit nga xamante ne nit ku nekk rek ñaari kilo ceeb la wala nga xool kilo ceeb la muy jar nga génne ko ci xaalis mbokk yi loolu dañ ko si génnee. dañ ko génne tamit ci tàndarma mais xam nga boo xoolee tàndarma moom bariwul ci suñu côté yi ñun ceeb la ñu gën a am wala dugub dañ ko génne tamit ci li nga xam moo di bele dañ ko génne ci bele ala kulli xaal kon dañ ko xamee noonu kon képp koo xam ne yaa ngi génne azaka la ne personne ku nekk ñaari kilo la wala nga xool kilo ceeb lu muy jar nga génne ko ci xaalis mbokk yi noonu lañ koy génne azaka incha allah rabbi mën nañ ko génne ñaari fan avant korité bi waaye tamit buñ nee weer bi feeñ na mën nañ ko génnee wala boobu ñu ne avant ñuy julli ci ayit bi moo dañ ko génne mbokk yi waaye kenn du bàyyi ba ñu julli ba pare nga doog ko génne mbokk yi. léegi nag dañu bëgg a ñëw si ñan lañ ko war a jox bu ko defee bu ñu xamee maanaam dafa war farata la ak ñu ko war a jox bu defee incha allah rabbi ñu yemal foofu waxtaan bi. voilà kon léegi mbokk yi bu ñu ñëwee si ñi nga xamante ne ñoom lañ ko war a jox ñi ñu ko war a jox nag suñu borom tudd na leen ci alquran karim mooy ñi ñu war a jox azaka bi nga jàng ci ponkul islam mooy arkanul islam mbokk yi suñu borom dafa wax ci alquran karim nee na innama sadaqat lil fuqara wal masakin innama sadaqat lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatun minallahi wallahu alimun hakim li la ko suñu borom tuddee ci alquran karim suñu borom nee na innama sadaqat azaka bi lil fuqara maanaam faqir lañ ko war a jox faqir nag moo koo xamante ne loxoom jotul si ginnaaw dafa wuta ak miskin faqir mooy am na mi lu mu am jotul ginnaawam kon kooku boo ko gisee nu nga ko jox azaka wal masakin mooy miskin mooy koo xamante ne amul waaye dara amul ko maanaam ba dara boola jeex mooy amul kon kooku tamit mooy boo ko gisee mën nga ko jox azaka wal amilina alayha ak ñi si liggéey maanaam ñoo xamante ne dañ ne boo bëggee génne azaka mën ko dem si ñoom nga joxe ko bu dee fi Sénégal mën nañ ko jox imam xam nga bu dee yeneen dëkk yi nga xamante ne l'islam moo fay dox dañu am lu ñu tuddee baytul maal mooy képp ku bëgg a génne azaka wala muurum koor fa nga ko yóbbu mais bu dee si Sénégal fii amul kon mën nga dem ci imam bi nga jox ko wala mu allafat qulubuhum mooy ak koo xamante ne dafay dugg si l'islam maanaam dafa tuub nga xamante ne dafa néew doole kon kooku su boobaa boo ko gisee mën nga ko jox azaka wa fi riqab mooy koo xamante ne jaam la maanaam dañ ko jàppee jaam su boobaa tamit na nekk jullit nag bu nekkul jullit mënoo ko jox azaka waaye jaam boo xamante ne jullit la su boobaa mën nga ko jox azaka wala gharimina ak koo xamante ne dafa am bor mbokk yi koo xamante ne dafa am bor te amul lu mu ko fayee su boobaa mën nga koo jox li nga xamante ne moo di azaka wa fi sabilillah ak ñi nekk ci toolu xare maanaam ñi nekk ci guerre bi gudd na seen lekk mu ngi bëgg a jeex wala jeex na affaire yooyu noonu te xamoo kañ guerre bi kañ lay jeex mu ne su wala boog ñoo xamante dañoo nekk ci liggéey si maanaam ci ndigalu yàlla suñu borom di liggéeyal islam mu ne dama jox exemple ci xare rek mais ni tool yi liggéeyal islam bari na kon kooku su boobaa mën nga ko jox azaka wabnu sabil ak ku nekk si yoonu tukki dépense am jeex wala ku seet si woon nit fekk ko fa yaakaaram tas amatul pass ba mu yóbbu delluwaatee su boobaa mën nga ko jox azaka moo tax suñu borom nee na faridatun kon farata la suñu borom moo ko def farata wallaahu aliimun hakiim suñu borom mooy aji xam ki waaye tamit